xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu war a dàqal. ñu ko baaxoo woon a def ci subaak léegi ànd ak yéen liggéeyu màggal gi nga xam ne muy màggalug Mame Modou Samb 2025 ñu ngi fii ci ahlu café fekk fi ay jàmbaar yoo xam ne nii lañ koy defee ci jotaay bu mel nii bu ne muy teg seen i mbanay café teg seen i seggukaay ak kaas yi ci war a dem di xelli di joxe ñuy naan ñu ngi taxaw ak ay jëwriñ ci ñoom muy yu góor yi ak yu jigéen yi kon dañuy jox kàddu tuuti rek jëwriñ ju góor ji muy sëñ Dame mu nuyu bu baax te ziyaare ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi wax seen programme café ndax kenn ku wax murit ak jotaayu murit da nga wax naan café naka lañ fas yéenee doxalee seen programme sëñ Dame ziyaar nañ la nga nett lu ñu tuuti ci li ngeen mébét ci café gi ci jotaay bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah wala jox seen wàcc waaye yéen si jàmm bu baax man de xam naa nag moom damaa mënul wax ci wax yu mel nii waaye xam naa moom café gi moom maa ngi ciy sant sama yaay faal yi ma àndal wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ ci lool waaw xam naa daal heure su waxtu yu jotee moom lu ci war incha allah ci jotaayu murid yi moom danañ ko dox ba mat sëkk moo tax xam naa moom jox soon day jufri mu yeggale wax ji. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay wax dëgg fa yàlla dem ba léegi café gi dara manqué wu heure bu ñu toogee tamit nes tuut ñu yëkkati dem daal di séddale ba ci tey rek moo ci mujj ku ci demit jëwriñ di daara yi bi ñu dikkee waa daara yi bi ñu ñëwee dem nañ séddale ndekki café gi ñu ngi ne teg tegeeguñ ci ne nag benn yoon dañu segg rek ba fekk ngoon ba ci guddi ci biir baas bi tamit danañ séddale rek soobee yàlla wax nag dañu ko mënewut xanaa dañu jàll rek bismillah soxna yi màgget baax na waaw kon moom jaajëf wasalaam joxal lépp waa kay jërëjëf waxee rek noonu lañ ko jàppoo démb ak léegi muy seen mbana gi teggikuwul benn yoon ñi ngi segg ay yoonu yoon waaye ñi ngi séddale itam ay yoonu yoon kon ñu ngi leen di ñaanal liñ ci mébét ak liñ ciy séentu suñu borom defal leen ko incha allahu rabbi kon dañuy jàll rek ci yeneen commission yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom liggéeyu màggal gi ci kàttanu suñu borom jërë ngeen jëf. taxaw ay at yu bare suñu borom dafa leen jàmm dafa leen sutura dafa leen xewal ngeen yàgg woote bis bi waajur yi day fekk wuñ seeni jamono xam naa seenub liggéey réyoon na waaye yéen ñu fi bàyyi it seenub liggéey réy na ndax bis bu toll nii nga di ko fàttaliku sa waajur yàlla wan ginnaaw di ci wàcce alxuraan durus xasaayit di ci dajale njaboot gi jëlee naa xasaayit yi alxuraan yi waaye njaboot gi fi dajaloo rek ñi gëjoon a gisee na ñi gëjoon a
waxtaan loolu doy na sax sëriñ Mbacke soxna loo dama daa ànd ak sama waajur ay yoon di fa dem ba benn bis mu taal otoom jóge Taïf fekk sama waajur ci kër gi ci Darou Minam ginnaaw sët ak maam lañ sëñ ne ko tey de maam dara andiwuma tey daal lenn dong rek moo ma andi sama bàyyi na ko mu ne ko luy tax a gudd fan mu ko sëriñ loolu la tax a jóge Taïf ba fii ngir mu ne ko loolu yomb na sëñ Mbàkke na ko ay yomb loolu kay maam yombut mu ne ko loolu yomb na del ñaanal ñi fi jóge tey jariñ ñi fi nekk mu ne ko yaar yooyu rek la mu ne ko rek boo dee jariñ ñi fi nekk ñi ne ci àdduna boo leen dee jariñ duñ bëgg nga dem ña ne àllaaxira boo leen dee ñaanal duñ bëgg nga ñëw mu ne ko lii mooy tax a gudd fan te loolee ca ngeen nekk kon nag jërëjëf. juróom bu jigéen moom mii sëñ jekk ñoo waa ko sëñ Minaar yëpp ñoo ko joxe sagal kon moom sunu bàjjana ko jur bu dee ci wetu sëñ Mawlud Géet mu doon suñu kilifa ci ñaar yëpp kon kàddu yi wax kàddu yi mat na sëkk rafet na lool mun nag suñuy kàddu yi cant rek lay doon cant gi nag ñoo ngi koy teg ci loxo Mourou Fall Samb ñi nga xam ne moo yor micro bi ne moom la ma bàyyam féetale woon kooku suñu seex kat bi jógee mu féetale ko man loolu wëleel rek a tax li tax mu féetale ko man wëleel la woo xam ne moo ko amoon ak seen njëkk ñoo ko fasante woon ci kanam nga xam ne boobu ñu jiit na suñu judd kon nag bu lii xewee ñu bàgg suñuy te ñëw fi dañ fee war a ñëw dañu war a ànd ak yéen bis ba mu jeex tàkk loolu moo jaadu ndax Mourou Fall bi lu xew ci kër gi boobu njëkk moo koy mujj noonu ñu koy defal rek noonu lañ ko war a defal xar-xatu jamono moo tax muy gàtt أحيا منهم والأموات أجمعين عامة وإلى أرواح ننسم وإلى أرواح آبائي وأزواجي وأبنائي وأمهاتي وأجدادي فيمور سمبو وإلى أرواح جميع أصحابه وأزواجه وسرياته ومشائقه وأجداده كلهم أجمعين السبب باخ لا يزال صاحبا بداره وخاذل المصاحبا إلي غار السر رب العالمين وجاءني منه الأمين بالأمين واجهني جمال باق كان لي بلا مشقة وسر إسماعيل سنتواه jërëjëf kon mbokk yi mel ne ci suba ak léegi xatmul quraan yi di la sëñ Mor Talla doon tëj noonu ci njàngum alquran mi di ñaan suñ borom lépp loo xam ne jàng nañ ko fi mu nangul ñu ko te fulal ñu ko te jotalee ci yool bi ñi nga xam ne ñoom la ñuy ñaanal jërë ngeen jëf xam naa sëñ Mor Talla Diop mii nga xam ne moo toog toogaay fi tooginu sëñ Mor Diop njëkk ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu te di leen siyaare ci turu njabootu sëñ Mor Diop njëkk gépp waaye ci turu sëñ Mouhamadou Baara mi nga xam ne moo fi jëmmi si Ahmadou Nour te fu ñu teew rek moom lañ fa teewal ñuy siyaare mboolem waa Càmbeen ci njiital sëñ Modou Samb mi nga xam ne mooy kilifa gi di ko jox nuyoo bi ak siyaar bi jot li ni ko mboolem doom yi ak sët yi di leen xamal ne ñëw nañu ngir ànd ak ñoom ngir ànd ak yéen bis bi nga xam ne ci ngeen di fàttaliku maam ya ak waajur ya di leen ñaanal ak di wan njaboot gi aw yoon ci ñu xam ne daa bokk ci li tax ñuy ñaan yàlla doom ak i sët mooy boo leen awalee ci yoon wa nga leen war a awele mi nga yar leen ci diine yar leen ci taalibe saa buñ la noppee gis yoon woowee ci la ñuy tegu di jëf lu baax di ko wax di ko yéene ak a dox te loolee lépp tam day nekk loo xam ne suñu Boroom da cay bindal aw yiw waajur yi nga xam ne ñoo nekk ci biir suuf ak maam ya wa kon muy lu am solo mu bokk tam ci li tax nit ki di ñaan doom mooy waxtu boo fi bàyyi ko doom ja di la fàttaliku ci ak ñaan
loolu day lu am solo moo tax kon lii moom lu am solo la lu mata soññi njaboot gi la nuy ñaan rek lépp lu ngeen fi ñaan yàlla na ko yàlla def muy ay xéewal tool yu yaatu barkeel sotti ko ca ruux yi ñi nga xam ne ñooy waajur yi ak kilifa yi أسلمت نفسي لرب جل عن مثل ما الذي قد نجا من كل آفات أسلمت لله رب العالمين بما محمد خير من ولا ومن ياتي سلا علي الذي أعلى مراتبه فوق المراتب في المال وفي الآل والآل والصحب والمستمسكين به أزكى صلاة بها تنفير ونادي سلا علي الذي ألا أموتليا فوق الذين استووا أعلى المقامات والآل والصحب والقافين جنته أزكى صلاة بها في الفتوات سلا علي الذي ألا نبوته أتى استزارتي أذو النبوات والآل والصحب والمسترشدين به أزكى صلاة بها في سادات شرع علي الذي أتى موجزة أقصد جميع سير درا والكنات والآل والصحب والمستنجدين به أزكى صلاة بها في كرامات شرع علي الذي أبدى تقدمه على مدى جرا وسماوات والآل والصحب والمستنقسين به
وباجة النور تنمو كل ساعات ولا يزلن أسارى عندهم أبدا أكرم بهن خريدات سفيات ولا يزرن إلى موت ولا ألم بل لا يزلن مقيمات محبات وما القواني لوات القلب تاب بها يختار على سلمى وإملات وما رهن اتقاء لا إذات بتوبة ونفس لذات. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على مولانا الهادي الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu ñu sante yàlla suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ngi amaat mbégte ngir fas yéene àndaat ak yéen jotaay bi di sant bu baax di gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo daje tey di fàttaliku suñu maam jooju suñu waajur wu ci amal gi ñu amal jotaay bii boole ñu ci ñu ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm di ñaan li yàlla dig mbokkum jullit mu tegtal mbokkam jullitam ci aw yiw yàlla leen ko ci yàlla defal tamit bokk ko ak yéen jotaay bii yàlla na ko yàlla def muy jotaay yu yiw di jotaay barki di jotaay boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala danañu ko dencal fi misanil xasanaat wa ma dalika ala allahi bi aziz wa huwa ala kulli shay'in qadir bil ijabati jadir. buur la boo xam ne képp ku ko ñaan te ñaane ko nam ko war a ñaane suñu borom subhanahu wa taala mën na ko nangul yàlla na yàlla nangul ñu ñun ñëpp. di ñaan di fii génne ci ay kàddu yàlla na ko yàlla def muy kàddu yu génne ci gémmiñ gu juddoo jariñ ñami waxal dajeeg nopp yu juddoo jariñoo ca lañ leen di wax. li mbokk yi sàkku woon ci ñun ne bu ñëwee suñ kàddu yi ci lay jëm mooy li mbokk mi doon def présentation bi yow tudd mooy islaahu daatil bayni mooy defar ab diggante mu tomb boo xam ne ñépp a ko war a diglu waaye rawatina ay bokk moom tomb yi war a waxtaane bari na lool waaye tomb bu jëm ci defar ab diggante nag bokk na ci tomb yi gën a yitteel ci biiri bokk ndax ànd dooni bokk lu dul rafetoo waru ca ay bokk bu ñu dëngoo la war a am seen diggante du am kon ay bokk déggoo rek moo ca war te ay bokk nag ngir ñu déggoo dafay laaj jàppalante am ca ndax lan doomi aadama yi ni leen yàlla sàkke daf leen a wuutale bokkuñu ay bëgg-bëgg bokkuñu ni ñuy dunde bokkuñu ni ñuy gisee bokkuñu ni ñuy xalaate te ay bokk lañu ñi dooni bokk te bokkuñu ni ñuy gisee bokku ni ñuy xalaate bokku ni ñuy dunde seeni situation bokkul buñ doon waxtaane seen biir ci tomb yu mel nii déggu doom ndax kenn ku ci ne na muy dunde noonu lay dunde ki bokkam noonu lay bëgg a dunde ak i bokkam te ni ngay dunde su dëppoo teg ni say bokk yi dunde seenu ànd du rafet moo tax waxtaane tomb bu mel nii bu ci dara nekkatul lu may loolu mu jër ñu jël ko waxtaane ku benn ñaareel ba
doomi aadama yi comme dañoo wuute mënuñuy continuer di déggoo moom mënta ñàkk bis dégg di ko am mënta ñàkk bis juyoo am mënta ñàkk bis dëngoo am ci diggante ñaari bokk wala diggante ay bokk ginnaaw ñi ngi dund ci àdduna te kenn ku ne daa am nu muy xalaate bis dina ñëw dëngoo am bis dina ñëw juyoo am bis dina ñëw dégg ñàkk a déggoo am ay bokk nag saa bu ñu amee lu jaar seen diggante muy ñàkk a déggoo ñàkk ànd ci xalaat bal sax seen diggante ñàkk a déggoo gu tàmbalee jur ak noonu seen diggante sori nañ waxtaane tomb bu mel nii ndax tomb bu mel nii saa bu ñu koy waxtaane ci biiri bokk ak seetaanante du am te ñaar ñu déggoowut kenn waru leen seetaan ay bokk yu déggoowut waruñoo seetaan nañ ci seen biir moo tax ñu ne jafe-jafe saa bu amee ci bokk yàgg ca bokk yi defuñu la leen war ndax saa bu juyoo amee rek daa wër te yàgg ci biir bokk gi juyoo gi am daa war a yitteel mbooleem ku bokk ci bokk gi ndax ñaar ñii juyoo xëy na ñoo xewle tey waaye bis mën naa ñëw yow nga juyoo ak keneen te da nga bëgg ku la jàppale kon juyoo saa bu amee ci biir bokk yàgg ca bokk yi defuñu la leen war loolu bu ci nekkutul lu may lii mu jar tomb bi ñu jël ko waxtaane ko ñaar ñetteel ba mooy nit ki mën naa bàyyi bokkam dem ànd ak ñeneen waaye loolu bu ko nit ki seetloo war naa xam ne loolu ñàkk fayda la ñàkk fulla la ñàkk respecté say bokk la ndax bàyyi fi say bokk di composé ak ñeneen ba mën a ànd ak ñoom loolu bu ci nit xalaatee dana xam ne ni ma fexe ba composé ak ñoo xam ne ni duñ say bokk pexe ya ma jaar ba mën a déggoo ak ñoom pexe yu ko raw laa war a jaar ba déggoo ak say bokk ndax ñee kat xëy na déggoo naa ak ñoom ànd ak ñoom waaye bokkuma ak ñoom dara kon ñi ma bokkal laa war a góorgóorlu pexe yu ma def ba mën a def ak ñële pexe yu ko raw laa war a def ba mën a déggoo ak say bokk moo tax sëñ Mor Xaris yi daana wax ne Mor dey bala muy sëgg ab jàmbur di ko war mu sëgg mbokkam war ko Mor dey bala muy sëgg ab jàmbur di ko war mu sëgg mbokkam war ko daal ne lërëb bu bay def ca kiwal ga ba jàpp ko bu ko nit ki defeek mbokkam mi nekk ci kër gi mën a déggoo moom kon bu ci dara nekkutoon lu may li ñàkk a waxtaan di jur mooy nit bàyyi fi ay bokkam di ànd ak ñeneen mu jar ñu jël tomb bi waxtaan ñett yi dong nag waroon naa tax ñu jël tomb defar ab diggante jël ko di ko waxtaan moo tax mbokk yi ko tànn maa ngi leen di ndokkeel tey ñaan suñu borom defal leen ci aw yiw lépp lu doon séentu ba tànn tomb bi yàlla na ko ci yàlla def mbokk yi ngir waxtaane ko nag mën naa nekk waxtaan wu gudd mën naa nekk waxtaan wu gàtt bu dee waxtaan wu gudd jotaay bi la juk bu dee waxtaan wu gàtt it du doon wu gën ma jàpp ne waxtaan wi gën fii mooy waxtaan wu digg doomu dañ koy tënk rek du gudd ba yokkatloo kenn waaye du gàtt ba kenn du ko mën a jariñoo ndax bu guddee message bi nga bëgg a joxe du jàll ndax am na ñoo xam ne bu gàttee ñu takk waaye bu guddee ñu wàcc ndax seenu dégg daa dëgërut la leen di arrangé kay mooy li ngay wax tënk ko mu leer nga jox leen ko ñu jëfe ko ji te nag day mel ne ñi joxe tomb bi seen objectif mooy lu ñuy jël jëfe ko lu ñuy jël nag war koy jëfe ji warta gudd bay yokkatloo kenn kon insha allahu taala ci ay simili ngeen may ma nopp ma tënkal leen tënk boo xam ne man mi leen di wax dama ciy jariñu yéen ñi may waxil ñun ñëpp dañ ciy jariñu waaye nag na doon waxtaan woo xam ne bu ñu fi jógee
kenn ku ci ne bu fekkee ne li ñuy waxtaane yaa nga ca woon kooku moom continuer bul taxaw waaye bu fekkee nekkoo ci woon nag changer saw doxin ndax illay jotaay yu mel nii mooy lan nit jël fay bind bokk na ci bind yi nga fay jële nga nekk ci yoon continuer ca wala nekkoo ci yoon nga soppi saw doxin loolu mooy njariñul diglu waxtaan moom benn la ñuy waxtaane lépp da nga caa nekk santal yàlla te ñaan sa borom saxal la ci bi ba ngay faat bu dee lu baax wala la ñuy waxtaane lépp yow gisoo ci sa bopp santal yàlla ndax mënoon nga ko bañ a xam ba faat kon nag comme xam nga ko jéemal a soppiku rek te tegu ci yoon waxtaan yu mbokk yi nii lañ ko bëgg a tëreele ci tënk danañ andi benn laytaay boo xam ne day fedd li firindeel dëggal ak bokk ni mu amee solo suñu weesoo loolu nag bu jafe-jafe amee ci diggante nan lañ koy lijjante loolu mat naa waxtaane ndax léeg-léeg nit bëgg a lijjanti jafe-jafe par ko yokk wa atul bu yoo tamit abwaabiha mbir boo ko bëggee lijjanti da ngay jaar ci buntu ba nga war a jaar kon léeg-léeg nit war a lijjanti mbir war a faj jàngoro ji far yokk jàngoro ji kon ab mbir boo koy faj laaj na yow miy faj nga xam ni ngay faje kon lijjanti ab jafe-jafe dañ lay jàngal ni nga koy defe sinon mën ngaa bëgg a defar am yéene defar sa xalaat lu sell la waaye ñàkk xam ni ngay jaare pour defar jural na la far nga yokk jafe-jafe kon loolu moo nekk tomb waxtaan bi mbokk yi ak bopp kenn mënu koo sàkkal sa bopp kenn mënta wax ne man fi may judd maa koy tànn déedéet ndax da nga fa nekkagul ba di ko tànn kenn mënta jiitu sa judd kon kenn mënta tànn fa ngay juddoo nit ki fa muy juddoo yàlla ko koy tànnal moo tax ko am juddu bu rafet santal yàlla ndax am na ku ko amul am na ko amul juddu bu rafet am natt la kon ku yàlla may nga judd xam sa baay xam sa yaay xam fani ba nga bokk kooku dana la may dignité dana la may fierté dana tax nga am looy bañ lépp lu ñaawal ak bokk kenn du ma ci gis famille bi ma bokk ku ma gis daf leen di naw waaye kenn du xeebe samay bokk ci sama jëm kon bokk ci bokk juddu xam kuy sa baay juddu xam kuy sa yaay loolu ndam la ci nit boo gisee ñu bëgg nit ki balaa ab sëy am bala muy séq ak jenn jigéen na dégg alxayri góor séq ak jigéen ju ko dëgganul dafay jur doom ju juddu goo xam ne xamul kuy baayam te doom boo xasee juddu te kenn xamul kuy baayam ñi ko fi indi teg nañ ko fitna yàqal nañ ko addunaam ndax loolu daf koy topp moo tax kenn mënta tànnal boppam fa muy juddoo comme mënoo tànnal sa bopp fooy juddoo nag yàlla tànnal la ay bokk bi nga juddoo gisoo lu ñuy xeebe say bokk gisoo lu ñuy xeebe say bokk loola sante ko yàlla bu baax ndax mënoon naa demee neneen kon bi mu demee ni nga bëgg santal yàlla tey rafetal bokk gi te am fi solo lool am fi njariñ lool ci biir bokk gi ki gën ci ay bokkam mooy koo xam ne saa bu tukkee ñu nam ko ngir njariñ lu mu leen amaloon waxuma la nag bu fàddoo wane ginnaaw yu wuy ji boroomam ñëpp di ko jooy ngir taxawaay bu rafet bu mu amoon ci biir bokk yàlla nañ ci yàlla boole ki gën ci ay bokkam mooy ko ay bokkam mënuñu ko muñ ngir njariñ lu mu leen amal taxawaay bu rafet bu muy taxaw ci biir bokkam ba luy yàqoo du juddoo ci moom munta fekke diggante bu am jafe-jafe te lijjanti wu bala mu am jàmm ak déggoo am kooku mooy ki gën ci ay bokkam kon ki bokk ci bokk laaj yi mu war a laaj boppam mooy man ndax ni ma mel bu ko ñëpp meloon bokk gi dëgër bokk gi suude su fekkee nee na gis na boppam ne ni mu mel bu ko ñëpp meloon bokk yi baax bu ko ñëpp meloon ñëpp déggoo bu ko ñëpp meloon jafe-jafe du am bu ko ñëpp meloon jafe-jafe bu am ñu du yàgg kon santal yàlla ci ne yow ci ñiy dëgëral ak bokk te di ko defar ci nga bokk
waaye nag boo laajee sa bopp ne man ci bokk gi ma bokk fu ma leen féete mënoo tontu sa bopp leen loo féete say bopp amuloo leen njariñ ci wàllu xel amuloo leen njariñ ci wàllu xam-xam amuloo leen njariñ ci wàllu am-am amuloo leen njariñ ci wàllu yitte yow dal sa bopp kooku war nga yedd sa bopp ndax ni ngay doxe bu ko ñëpp doxaloon bokk gi du am njariñ loolu nag ku askanoo ci famille saa su ne boo dundee diggante war ngaa taxaw laaj sa bopp ay laaj man ni may doxee ci biir bokk gi nan la ndax ku nekk ci fit ma gis ma ndax danaa seet saa bokk ndax dana yërëm samay bokk ndax ni ma mel danañ ci xeebe say bokk ay laaj la yu ci nit ku ne boo bokkee ci bokk laaj yu da nga ko war a laaj say bopp sa bopp ndax yooyu dana la jural sa comportement di rafet dana la jural ni ngay jëflante ak say bokk rafet dana la jural nga am looy bañ te nit bu xasee bokk ci bokk ba am lu muy bañ lu ñuy xeebe ay bokkam du juddoo ci moom li gën a bon nag mooy bokk ci bokk te saa su ne luñ bëgg a xeebe bokk yi gis ko ci yow